الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. سورة الروم آية 40 إلى آية 41. حقا فبما كسبت أيدي الناس. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. القائل: ما نزل البلاء إلا بالذنب ولا رفع إلا بالتوبة. إلا إيه؟ بالتوبة. الرجوع إلى الله لعلهم يرجعون. أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى mbokki soppe yi xarit yi. Maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mi war lul mujj rafet ñi ko ragal, yàlla na ñu yàlla boole maag yéen ci ñi ko ragal. Di seedete dëggale moom rek moo yelloo ñu jaamu ko ci dëgg. Amul bokkaale, jaaduwul, yellul ñu am kenn kuñ koy bokkaaleel wala lenn luñ koy bokkaaleel. Buggu ko, soxla wu ko, dogg na ne ku ko bokkaale du la baal ci àdduna, du la baal àlaxira. Du la baal ci àdduna mooy sa mbir dara du baax, àlaxira safara nga jëm. Yal nañu ci yàlla musal. Moom mi wax te lu mu wax dëgg la. Ñëwaat na de. Allahu akbar. يا رب اللهم اغفر لنا وارحمنا. بوكي يلا وحاتنا يلا من خمي خلقكم ويكلن سك كلن موم ثم رزقكم مولن ورسقل لنن عمدي مولن كو جوخاندي لدس اتم مدقلن كو ثم يميتكم مولن دي فات ثم يحييكم مولن دي دكال بوغن فاتو يين نيب كن كوني بو دوندو سا با دوندو جي سا اب بو جي خي نغا ديم نيك فا بي وقت بو كو سوغ بو ايلغي مو دكالات لا فيلا لاغا نيك وون لاغا يلو بو دي لو باخ مو فيلا الجنام اك ترانغا با ترانغا ياتي ام بو دي سفان دي سفان يال نيو يال مسل تي سفان يال نيو يال ماي الجنه كون الله الذي الله اكبر كون خولال لنجي تك هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء نيغن ماي بوكالل نيغن ماي دندلل نده لولو ما لين ديفال دنجي ديف دارا
betan ngeen jaawale ma ak ñooñu japp gëna fonk ñooñu ci man xolal yalla li mu santane won yépp ñeppang koy tek ñeppang koy def té yëgëluñ ko seen yaram ngir lan ngir ragal dé ngir ragal dé Allahu akbar lutax parce que amna luñu ragal yalla kon subhanahu wa ta'ala deglu wahdi ndax ki nga may bokale yow nit ndax yeen ngeen may bokale yeen rew ndax dañ leena defal lu melni lima def te moy sak leen di leen wërsegal yoro sen dund yoro sen de ndax daño yor lol ndax daño sak lu mel non ndax daño def lu mel non min sey la yalla wax ci lolou ndax dañ cey def dara tous defu ñu dara yow rek ya yalla ñu jabul yow rek ya yalla ñu yeetal yow rek ya yalla ñu troxlu la wéla sayati yow rek ya wara teural ay atti ñu doxal atti yoy yow rek amul keneen waye mu tek subhanahu wa ta'ala tudna ak sallam diko sori lepp luñ koy bolel luñ koy bokalel sori nako jege wu ci dara doon ci itam lu ci yalla tek zahara al fasad fi al barri wal bahr yaqu yaqu ci jeri ji yaqu yaqu ci geej gi yaqu yaqu fepp ci walu jikko ci walu doxalin ci walu atté ci walu justice ci walu yépp yaqu yaqu dara waral ko bima kasabat aydin nas té nit ñe ko def nit ñe jaar fañu leen jaar lo wul nit ñe def lañ leen def lo wul nit ñe dugg fañu waru la dugg ba lolu amé nak li yudhiquhum ba'da alladhi 'amilu résultat sen jëf moy feñ li yalla amna katan ak sañ sañ bu ko nexé dara du xew mu def waye bu ko ne itam dara xew mu def waaw bu ko nexé dara du xew mu tej nit ñi ay nattu pour won leen ne mo leen mom mo am sañ sañ def leen lolu bu ko ne itam baye bañu def dara comme li bi ñi xew bi mom dañu def ndax bo ubbe sa beut bo delo ci histoire di nga ko gissal sa bop bo demé afghanistan toj nañ ko toj nañu iraq yakate ko sin ñaata ay doomu julit la ray ñaata ay jakkal taal ñaata kamil la fa taal aduna bi yepp di setan yoyu yepp war tamuna and muk yalla ne tek baye mbir mu continue fokk yalla adje li ñu ko won ba'da alladhi amilu yalla ne na fokk man ñamal len lu metti lo xamne pour la'allahum yarji'un pour bu metti ba metti ñu mëna delu ci wati man mbokk julit ñi lolu la yalla wax ci sourate ar-rum aya 40 bi aya 41 mu delu waxat ne wala nujiqannahum min al-adab al-adna dun al-adab al-akbar la'allahum yarji'un dana ñal ñamal ay metti mbugal bu ndaw mbugal walis mbugal bu mag ba sama jublu ya ci ñamal len lolu moy ñu delu ci wat kon yalla dafa bëgg ñu delu wat ci mom ñu delu wat ci mom suratu sajda aya 21 mbokk yi soppe yi kon delu wat ci yalla jubbu mom delu ci yalla ci tout delu ci yalla ci defarat suñu digante ak mom defarat suñu digante en tant que ay doomu adama yi dundu bayyi xoxor baye kinyan baye yakalante ak yoyu nga xamne mom lañuy defante jew rambaaj yakalan lolou yeb ñu bayiko suko defé muso ga mëna and ak tout kon yalla subhanahu wa ta'ala leral na deug deug safara bi ndax la allahum yarji'un ikon allah subhanahu wa ta'ala bi anna al ilaj wa ad dawaa al haqiqi inma huwa al ruju' ila allah subhanahu wa ta'ala بالتوبة والاستغفار والصدقة وتلاوة القرآن والتضرع بالدعاء بوك جلت يلا لا رأى لنا نفر ندلوا تيمون من يدلوا تيمون تتوب تجيقل يلا تنمو نمام ركلا أم الكنين وآية ساق أي صرخ يلن تبي وحنا تبرين حديث داو مرضاكم بالصدقة وحسنوا أموالكم بالزكاة الله أكبر faj len seni malati gemi sarax protéger len seni alal ci gemi azaka dikay azaka kon day protéger alal dakoy ñongal dakoy magal dakoy sam kon waye tam delu wat yalla ci jang alquran te bari ko delu wat yalla itam ci toroxlu ko ci tout delu wat mom subhanahu wa ta'ala ci tout yalla waxal bopam ne وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون
Surat An-Nur aya 31 tuddé yeen ñepp yeen ñi gëm del wat ci borom bi ndax ngeen taxé yalla ñu yalla may ñu taxé yonnati bi alayhi salatu wassalam wax né bala du wat ci xéet ludul né bakkar ya bari motax mu waccé ko waye yattal yalla du fay yëkëti bakkar ya itam ludul le dañu tuut kon wa Sénégal wa aduna bi yépp Europe Asie Afrique delu wat len ci yalla ci tout ndax yalla meuna yëkëti jangoro bi jëlé ko fi ben solution rek té moy tout té moy tout té moy delu wat ci borom bi subhanahu wa ta'ala ñoko sabab de ñoko def kon ndax loolu la yalla wa bima kasabat aydikum mu delu wat ci alquran wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum ويعفو عن كثير سورة السورة يلا نين لب من دلت أي مصيبة ني كورونا فيروس بي يينا كو فاغو سي سيني لوخو تايت دو تاغل لو نين فاغو سيني لوخو ريك ما جابي لين كو ديدب بالنا لين لو باري لو خامني جابي وما لين كو موك جوليت ني جلنا انت حديث عبد الله بن عمرو بن عمر بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما من تي حديث بو غود ما ما تود تي لن لوي وني ньо def li xew nit ñe def li xew يونت بي من صلى الله عليه وسلم ما ظهرت الفاحشه في قوم حتى اعلنوا بها الا ابتلوا بالطواغين والاوجاع التي لم يكن في أصلافهم لم تكن في أصلافهم الذين مضوا رواه ابن ماجه في السنن الله أكبر حديث بو غدولا منو ناتان لب واي ما جيل سي لي ريك دو تول لي داخ مي بريبار بنين تيم بو خامني داي جيم سي بكاري اك جيختالام سي انديفيدي اك سوسيتي كوكو توم بوبام لاي دون ان شاء الله ربي يلانتي بي موني امول نين نيت ني توغو بكار di def ay ñaawteef di def ay moy yalla ba fessel ko diko tiitoro be ñaan autorisation ñu may lañ ko pour ñu mëna manifester pour woné ay goor jigen lañu lo dul né yalla dina len natto ay ta tawa'in jam'u ta'un di da leer na ay febar yo xamné day law day gawa tasaro tay day faati ak metti ak jangoro yo xamne sen mam yi len jitu won xamuñu ko won Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar lol da leer na lol da leer na boko delale nak li yalla waxal bopam awalam yaraw annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون ndax gisso wa senegal at bu ne yalla indi ben xetu phenomenum natou ebola jamna fi ak yenen ak yenen ak yenen way ñom luñ koy dello tuugulu duñu fatima ko yalla duñu tuu denu wa de ma ceti yeneni pexe yo xamne mën na leena tagale ak lola be li yexi au lieu ko ñu jox ay nit ñu nité ñu wara wax ak nit ñu wax ju leer way ñu jox ay comédien ay sumb kat ay taxani kat ñu taxaw ci radio yi taxaw ci télé yi di foyé nit ñi ci lo xamné ay bakka nañ ci rot do lo opna def opna satan opna setan mok judit kon li moy li xew li moy li am yalla néna li bu amé yonenté bi néna li bu amé dina len natto ay fébar yo xamné seen mam yi len jitu won xamuñu ko won yakana lerna kon ñun ñoo def buñu defé nak liñu war moy delu wat ci yalla subhanahu wa ta'ala ci tuub ci jema ju bok mom benen hadith ummu salama sunay ummu salama neena radiyallahu anha qalat sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul idha zaharat al ma'asi fi ummati ammahum allah bi'adabin min indi fa qultu ya rasulullah أما فيهم يومئذ أناس صالحون قال بلى قلت فكيف يثنى بأولئك قال يصيبهم ما أصاب الناس
ثم يصيرون إلى مغفرة من الله ورضوان رواه إمام أحمد في المسند مكي لي موي دي خيو سنيا أم سلمة دي سخنا يونس بي عليه الصلاة والسلام نينا من ما دغ بس يونس بي واخ لي نينا بو فك دم نغي سما خيت بي فيسال أي موي يالا مو بار لول با نكوي مانيفيستي يالا دينا لن مود مبوغال بو خامي كين دي تي موت نيوم نيب دنجي ني bima degge wax ji ma djub maneko yow mi yalla yonni bu fekke amna ci ñom ño xamne bokku ñu ci moy yalla yoyu defu ñu ci dara laale wuñ ci yonente bi ne ahakay maneko ñan la yalla di deflante ñoña suñay musallama wax de Allahu akbar bu doon ab yever kesse kon da ngay nan yew rew yever rek la feba bi corona bi dal waye da bolé rew yeufari rew julit ni ndax sénégal rew julit la wala julit da fi upp kon bayiwul ken kon ñi gëm yalla tam defuñu ay moy yalla defuñu ay bakkar ñom ñu yalla di jëflante ak ñom yonenté bi jëlat kaddu ne yusibuhum ma asaba an-nas li dal nit ñi fokk mu dalalé len légui nak buñu déyé ëllëg yowm al-qiyam thumma yasiruna ila maghfirati min Allah wa ridwan bu boba ñu dem yalla jéggal leen yalla gërëm leen mbokk yi yalla ñu yalla jéggal ci aduna jéggal ñu al-akhira gërëm ñu ci aduna gërëm ñu al-akhira mbokk yi kon dikété natou ma yalla bu amé ci réew ñepp la yalla di natou ñepp la yalla di mbugal ñepp la yalla di tek ciom su ko défé ñi ca gëm yalla ca baaxé bokku ñu ci ñi def moy yalla bokku ñu ci ñi def bakkar bu ëllëgé yalla da leen di sempi waye aduna bi mom sunna bi fi dox moy ku ba ak ku bon gis nga ko rena xamé wul ku ba ak ku bon ñepp lay duggal ñepp lay dal rew yu magi rew yu ndaw yi hadith bobu imam ahmad ci masnad masnadam kon mbokk yi ñu delu wat ci yalla tuub yalla ne ci walu tuub buñu nagu qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah yalla neena yow yonenti bi waxal ma jami nga xamne dañu defi bakar be mu bari be bari be bari bakari bari buñu nagu ci yermande yalla waaw inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim suratul zumar yonenti bi waxal ma jami yalla neelen buñu nagu mukk ci yermande yalla bu sen bakari bari be tax ñu nagu ci yermande yalla buñu tuube yalla bal len yalla ñu yalla bal yalla ñu yalla jéggel yalla day balé mbolam bakari day balé yépp day jéggel yépp mbokk yi yalla ñu yalla jéggel mbokk motax yalla né gëna bu jéggelé nepp na kon yalla daf ñu sant ñu delu wati mom wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adab thumma la tunsarun mbokk yi li moy li xew li moy li am li moy li nek kon ar-ruju' ila Allah at-tawba ila Allah al-istighfar minhu subhanahu wa ta'ala tuub delu wat yalla ci tuub delu wat yalla ci jegalu ko delu wat yalla ci toroxlu ko ci ñaan ko delu wat yalla ci julli delu wat yalla ci jang al-qur'an delu wat yalla ci benno boko jappo jappalante dimbalante buñ ko defé rek yalla jéxal mbëm bi delu wat yalla ci sak ay sarax saraxé ko mbokk julit ñi li moy li xew li moy li am yalla ñu yalla delu wat ci mom delo bu rafet allahumma ruddana ila ilayka maraddan jamila allahumma ruddana marad ilayka maraddan jamila rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم المعتدين اللهم انصرنا على القوم الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على رسولك نبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم